seen coono lu waay fab teg ko sayyid du gàntu luñ fab teg ko moo tax mooy xadiisu sayyidul qawmi ashqaahum nee na xamaalu kallihim kii yanukatu seeni coono Abdul Muttalib gént ga mu gis ru'yaahu fi taybatin madmunatin wa zumaazin wa barrata min wajubati al-hakam لما استبان وزال الريب أما إلى إزالة الطم ذا جد بلا يتني نانا dafa gént gis genn guddi fekk ñu itteewoo fu ñu làmbatu fat seen doxte leen mu gént ñu ko gasal Tayba ci nelaw yi mu ne ko wama Tayba mu ne mes geneen guddi ñu tëb maanaam gént ga del si ndax boo guddoo la geneen yàlla xam mu ko gasal Madnuuna mu ne ko wama Madnuuna mu ne mes benn bis mu ne ko gasal Zumaasin ci tëri Samsam la am ko tudde am ñu arab dox Zumaasin ñu ne Samsam am na yeneen tur taam ko am nekk ci faa soq min ay turi tur la am wa kasratul asmaai tadullu ala idami musammaha wa Zumaasin gasal Zumaasin mu ne ko lan mooy Zumaasin mu ne mes beneen yoon mu ne gasal Barra mu ne ko luy barratu min ujubatil hakam loolu ci ay kéemaan yàlla mi aji xatal mu jóge nag mu taal ko ni ko boo xëyee suba boo demee fa na nga seen penc ma da nga gis fu ab baaxañ bu toog fa mu cofet woon soo demee gasal ko waaw la mestabaana ba mbir ma biree na ci noonu ñu nañu jox wasaala te dañ rey bu sikk sàkk sa walis Abdul Mutalib am na la daal di jubli ak itte nag ila isalati tam jëm ci dañal sakk ba ko andru sakoon daal di dindi borom mu farlu bi la tamin ci lu dul càggante gi yaxantalu gannaaw daal di ko gas tam ko gasee yére yamu ca génnee nag ala moo andi woon a fi coow waaye ko dari ko nag yi kat nag bi yow doon nga ko moom ndax itam mbir mi noo ko bokk dañu jëm ci attewu yàlla atte leen ci diggante ba danañu jaar ci loolu ñu ni ko gént ga ni ko nag li ko feeñal mooy ni ko min bay ni farsin wa dammin damm danañu ko sàbb ci yenn loxoy arab bi min bay ni farsin wa dammin inda qaryati namlin inda naqri xuraabin bayyinil asami min bay di farsin ci diggante te ceebrit ma fa buuse yi di rayee jur ga nag ya wala jaloon ya ci diggante ceebrit ma wa damit ak deret ya fa ñuy buseeri ba daal ci penc ba diggante ceebrit ma ak deret ya inda qaryati namlin fa maanaam këru xorandoom ga ak xorandoom la wolof di wax qaryatu namlin la ko arab daan wax ndax xorandoom dañuy def seen dëkk ni ko nit di def di dajale seen dund bi denc ca magasin yi ca biir ay kanikan ñu di fa sol peet loolu xam ngeen ca mani jëkk ña décor daana am ñu dem di gas xorandoom yi di sotti peet moomu nga xam ne ñoom la xorandoom bi ñu jëng xorandoom ajma'u xalqillahi lil ma'ish peet na dañu koy wat loolu nit yi kay yi bay xam nañu ko sa toolu dugub sa jaagu dugub xorandoom yi day dikk di ko yóbbu te mën nañ caa denc ci biir suuf loo xam lu mu toll fepp yi la ñuy yar ku ne yenu aw fepp te duñu noppalu wenn waxtu soo demee ca dëkk xorandoom ba maanaam ak xorandoom rek la ko wolof di wolof bu la nee xorandoom bi benn doom bu ko mat benn la ci ñoom xorandoom yow Modou Mbaye mën nga ko bañ xam nga sànq leen aywa noonu la xorandoom bindoo waaye yu ngandete ñuul lay doon te bare lool di def seen mat nag weexul am ñu dangar bu la matee da ngay faxasa rek waaye day rëy moom te def ñun ku nitu kaw ñoo xam xorandoom dégg nga su ko defee mu ne ko fëkkëru xorandoom nga inda naqri xuraabin sa cofuk baaxañ ba ngay seen ni cofet ci diggante boobu te baaxañ ba bayyinul asam ku buri weexaayu ay tànk la dégg nga asam moo di borom tànk bu jébb ci ay picc yi ni ki baax xam nga dégg nga law naajatil asama lan xatta laha fawqa alqiyaabi min shamariqi zura mu daal di def loola ba mu ko defee nag loo teg raama ishtirakan bihi al aqwaamu min xasadin lamma bada tayu ismaila aslihimi nabul fuwaati lada makubihi xakkamun min baynihim
أعدل الحكام كلهم رأى الغزالين بعد الحفر من ذهب وأدرعا وسيوفا كاختصامهم رام مساكم الأقوام مدن جورو قريش جيب نك ñu daal di saako istirakan ak bokkan moom bibi ca teen ba min xasarin ngir añaan kañ la lamma badaa ba mu gàttee ba feeñ na ayu ismaila kon maamu ismail aslan kay seen cosaan maana tundu teen ba ismail tabaxoon ba mu gàttee ba teen bi commencé feeñ nag ñu ne ko nag noo bokk teen gannaaw ga ba mu ca génnee ya mu ca génnee ci alal yi mu tudd ñu dem di atte ji nag dégg nga ñii daal dañuy wuti teen atte ñu daal di jóg def seen voyage war seeni gëléem léegi ba ñu demee ba war a wàcc bëccëg ñu ci àll yi ñu yendu ba nga xam ne ñu ngi bëgg a jóg déparaat ku ne di takk gëléemam Abdul Mutalib dem ñu na takk gëléemam fa gëléem ga yesoon rek gëléem gi yëngu rek ndox mi fa ci génn fekk maroon nañ ñoom ñu dëkk ñoom ñëpp daal di naan ci ndox mi wëgg ci seen gëléem ñu dina kéemaan la ñu ne seet seen xel ba yàgg ñu ne ko sama waay jooji mu ne ko ñu dellu yàlla ma la nandal ndox ci àll bi moo la ko nandal ca Makka ñun bu yóbboonu bàyyi ko xam nañu ni tey yaa moom sa teen bëgg jot si vidéo yi abonné chaîne Compte YouTube activer notification yi abonné activer